سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا قال سبحانه وتعالى في القرآن العظيم آية لبيان فضل العظيم للعلم وأهله وذم الجهل حيث قال هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولي الألباب وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة أما بعد السلام عليكم mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci àjjuma ji di leen baalu xaq ci weeru tedd bi ñu génn di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu fekke ko ay at yu baree bari mbokk yi tey suñu tomb waxtaan ci xutba bi dañ ko bëggoon a jëmale ci xam-xam ñu xool xam-xam ndax ñun dañoo nekk ci diine joo xam ne dafa yittewoo xam-xam loolu muy diine lislaam doy na ci seede rek tey li ñu dajale fii ñun nekk nañ ci diine joo xamante ne nii ayu bis bu ne jullit ñi danañ jëli leçon ci jumaa yi ayu bis bu ne nga xam ne weer bu ne da nga ko ci jël ñeenti yoon wala juróomi yoon at mi da nga ko ci jël juróom fukki yoon ak ñaar ci at mi kon ku nekk ci diine lislaam rek sàkku xam-xam daf laa war ñun ñooy ummatu iqra yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen sàkku xam-xam dafa war jullit ñëpp léegi nag dafa am façon xam-xam boo xamante ne nii moom fardu ayni lay doon day war ci doomu aadama bi da ko war a sàkk naka ngay jullee da ngaa war a fexe ba xam ko daf laa war boo ko deful da ngay am bàkkaar nan ngay wooree waaye naka ngay sangoo farata naka ngay jàppee yooyu daf laa war doomu aadama bu ne dafa war a fexe ba xam ko xifzul quraan maanaam mokkal fatihatul kitaab tamit dafa war ci doomu aadama bi mokkal suratul fatiha doomu aadama bu ne da nga ko war a mokkal ndax fatiha mooy yëwanal sa julli sàkku xam-xam war nañu waaye bu fekkente ne nag géeju ci xam-xamu diine moom dafa am genn kuréel rek ci jullit ñi ñoo xam ne ñoo war a géeju ci xam-xamu diine ñi ci des dem jàngi leneen moo tax suñu borom subhanahu wa taala di wax naan falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi diin wa li yunziru xawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun dafa mel ne kon ak kuréel rek ñoom ñooy géeju ci xam-xamu diine ñeneen ñi ci des dañoo war a dem jàngi yeneen fànni xam-xam yi ndax bu doon géeju ci xam-xamu diine dafa war ñëpp kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaabam yëpp ñooy géeju ci xam-xamu diine waaye ñoom ñëpp géeju wuñ ci woon ñii dañoo nekkoon borom xam-xamu diine ñeneen ñi ci des dem jàngi yeneen fànni xam-xam yi te ñu xam ne mbokk yi xam-xam doomu aadama fu mu mën a toll ci at dafa war di gëstu foo toll ci at da ngaa war di gëstu xam-xam bi jéem a xam loo xamul woon ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu amee ñeent fukki at ci la commencé jàng dem dund na ba am ñeent fukki at door a commencé jàng te bu ñuy wax xam-xam moom la ñuy joxe kon foo toll rek da ngaa war a nekk di gëstu ndax dañ naan jàng du wees waaye jàngi nag mën naa weesu nga laxasaayu dem di jàngi loolu moom mën naa weesu waaye jàng moom doomu aadama bi fii ak mi ngi dund rek dafa war di jàng ba pare tamit doomu aadama bi fu mu toll ci xam-xam tamit warta yéem xam-xamam ba ne dootuma gëstooti da ngaa war di jàng ba tey foo war a toll ci xam-xam da ngaa war di jàng ndax Ahmad ibn Hanbal ash-Shaybani nga xamante ne nii bu ñuy wax ngir kii ñeenti ngir yi bu ñu koy wax kenn la ci ñoom Ahmad ibn Hanbal dem na ba nekk mag jaar ci ay jaar yu metti Mu'tasim bi mu nekkee buur dóor ko ay yar yoo xamante ne nii da ko doon dóor ngir weddi bu mu doon weddi ne alxuraan du mbindeef ba yaramum sutante nit ñi dañ ko daan yërëm ci ni mu daan gëstoo waaye teewul da daan continuer di gëstu xam-xam da daan wax naan maal mihbara ilal maqbara da daan wax naan sama bindukaay yi ak sama téere yi damay ànd ak moom ba ca bàmmeel ya du ma bàyyi gëstu mukk kon sàkku xam-xam foo mën a toll ci xam-xam tamit daf laa war da nga koo war di def minal mahdi ilal lahdi boo nekkee ci berso bi ba bi ngay demee bañ la yóbbu ci jaag bi da ngaa war di sàkku xam-xam dafa ku ñuy wax Jabraan Xalil Jabraan day wax mu ne man tawaqafa taalluma maa zaman mu ne aasha fi tiihi mu ne doomu aadama bu toogee rek bàyyi jàng ci jamono
ne dootul jàng rek mu ne day dund ci ak ngëlëmte. lan moo tax mu ne da ngay dund ci ak ngëlëmte ndax sa yow su boobaa say xalaat dañuy màggat, jamono daf lay raw. kon foo toll ci jamono da ngaa war a di jàng ci jamono. dañoo war di jàng ci jamono ji, di jàng ci barab yi, dañoo war di jàng ci xew-xew yi, di jàng ci bànneex yi ak naqar yi lu ñëw doomu aadama bi am na lu mu ci war a jàngee jël ci leçon. ba tey Khalil Gibran day wax mu ne ñett jàng naa ko ci nit ñi. mu ne ta'allamtu samta mina sarsaari mu ne wax noppi maa ngi ko jàng ci ki nga xamante ni dafa bari wax. ndax boo gisee ku bari wax ni muy baree wax di wax da ngay xam importance bi nekk ci noppi, waaye da ngay xam importance bi nekk ci dal ak téye sa làmmiñ. mu ne man noppi ci ki bari wax laa ko jàngee. waaye mu ne ba tey ak tawaadu maa ngi ko jàngee maanaam suufe wàcce sama bopp maa ngi ko jàngee ci ki rëy. ndax boo gisee ku rëy day rëy ci nit ñi jàpp ne nit ñi respecté nañ ko, waaye fekk ne nit ñi dañ koo xeeb. ndax ku rëy dañ koy misaalee ne dafa mel ne ku yëg ci montagne bu kawee kawe nga xam ne moom day sëpp nit ñi xool leen. bu dee xool nit ñi day gis ne nit ñi kat dañoo tuuti noonu la leen di xeebe, waaye nit ñi tamit buñ koy xool ndax fa mu nekk dafa sori day tuuti ci bët nit ñi moom it nit ñi dañ koy xeeb. mu ne ñaar yooyu ci nit ñi laa ko jàngee. ba tey mu ne jóg dem defi sama yitte yi nga xam ne samay aajo bopp la ma defal ko sama bopp, fajal sama bopp samay aajo maa ngi ko jànge ci ki nga xam ne dafa tàyyeel. wal ijtihaada min al kaslaani mu ne ba tey loolu maa ngi ko jànge ci ki nga xam ne dafa tàyyeel. kon doomu aadama fu mu toll dafa war di jàng. waaye li yéeme ci waxi Khalil Gibran bi mooy li ñu ko tëjee mu ne wal garibu anni laa uxirru bi fadli haulaai muallimin. mu ne nag li yéeme nag mooy ñii def nañ ay erreur ba ma jàng ci ñoom, waaye jàpp mu ne maa leen gën. kon doomu aadama yi da ngay jàng seeni jëf. ku def lu safaanu nga jàng ci moom ba bañ a def lu safaanu, ku def lu baax nga jàng ci moom jaar fa mu jaar def lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxaaba yi dañ naan bàyyiwuñu di ñu jàngal lu dul ne picc sax bu naawee ñu am ci xam-xam. da leen daan jàngal ci fànn yëpp leen daan jàngal. ndax li tax loolu mooy réer dafa am ay danger yu ci nekk. réer dafa bari ay danger yu ci nekk moo tax ñoom fu ñu toll dañ daan yittewoo am xam-xam. ndax bu ñu xoolee jamono yi jaahiliya avant l'islam bi ñëw doomu aadama yi dañ daan jaamu yàlla ci façon boo xamante ne nii du façon bu baax, ci sujjóotal ay xërëm ak di leen guddil di leen bëccëgal te duñ ci am benn njariñ, waaye loraange lañ cay am. lu ko waral seenu réer moo ko waral. ndax réer day wommat boromam jëme ko ci alkande. léeg-léeg sax da nga romb sa njariñ te doo ko jëfandikoo ndax da nga koo xamut. réer moo koy waral. man laa ya'rifu sharra yushiku an yaqa'a fiihi. mbokk yi réer doomu aadama bu ko defee day dugg ci lu koy lor toujours. dafa am benn waay boo xam ne dafa toog ak doomam. doom ji bi ñu toogee benn gaynde daw wut si leen. bi gaynde gi dawee wut si leen waa ji moom seen gaynde gi tiit na ba xamatul fu mu nekk, dafa jug daw fàtte na doom ji. waaye doom ji moom ndax li tax mu jug daw moom dafa am xam-xam ci gaynde, xam na li ci gaynde gi moo tax mu daw. doom ji moom xamul gaynde gi moom dafa jug moom dem wutali gaynde gi. gis ngeen réer dafa danger. ku ko mën a moytandiku rek moo gën. ba dañuy nettali benn xissa boo xam ne seytaane dafa toog bis ak ay sëtam. seytaane bi mu toogee ak ay sëtam, sët yi ñëw na ko ñun daal maam dañoo gis ci yow mbir moo xam ne daf ñoo jaaxal trop. dañoo gis ne jaamukatu yàlla boo xam ne dafa bari lu muy jaamu yàlla waaye xamul diineem, xamul dara, dafa réer waaye dafa bari lu muy jaamu yàlla. su faatoo da ngay kontaan. ba pare tamit ñu gis la ki nga xamante ne nii borom xam-xam la te li muy jaamu yàlla du bari, maanaam ci farata yi rek lay jam. su faatoo da ngay kontaan. waaye ki nga xam ne dafa réer tey jaam yàlla lu bari moom bu faatoo da ngay mel. lu tax loolu? seytaane ne leen dafa am lu ko waral. waxtu tisbaar jot mu ne leen ñëw leen ñu dem ma wan leen lan moo ko waral. mu ànd ak ñoom ñu dox ci dëkk bi ba àgg ci benn buntu kër. seytaane bi mu fëggee ki nga xamante ne day jaamu yàlla lu bari te réer moo dëkk ci kër googu. mu daan ne kan mooy fëgg. seytaane na ko ñun de ay mbokk lañ di ay gan, dañoo am benn masala boo xam ne dañ cee wuute, ñu bëggoon nga jox ñu ci sa xalaat. mu ne leen jàll si leen ñu jàll si. bi ñu jàll see seytaane na ko yow de dañoo gis ne yow jaamu ko te yàlla nga te li ngay jaamu yàlla bari na loolu macha allah. ñu bëggoon a xam sa borom boobu ngay jaamu ndax mën naa jël adduna bi yëpp dugal ko ci benn nen. waa ji xalaat tuuti daan ne ko déedéet loolu de mënut a nekk. adduna bi yëpp ñu jël ko dugal ko ci benn nen, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf, daal koy limal géej yi, nit ñi, jën yi, nag yi, xar yi, loolu lépp ñu ko ci benn nen. ne ko déedéet loolu mënut a nekk. seytaane ne ko jërëjëf dégg nañ sa tontu. daal di jóg daal di génn daal di kontaan. bu mu génnee mu ne doom yi mu ne sët yi gis ngeen
kii gis nga baat bi mu wax nii rek wetti na ci yàlla. mu ne nag ku mel nii dama koo yeew ci sama buum téye ko ci sama loxo heure bu ma ko bëggee xëcc mu jaar ci sama yoon dama koy xëcc mu jaar ci sama yoon te du ma ci am benn coono te moom day jaamu yàlla lu bari lool waaye amul xam-xam. mu ne ko nag mu ne leen nag léegi ñëw leen ñu dem ci kër gi nga xamante ne nii moom li muy jaamu yàlla bariwul maanaam ci farata yi rek lay jam waaye dafa am xam-xam lu muy def rek xam na àtte ba xam na lu muy def da koy teg ci xam-xam. bi ñu demee ba àgg ci kër kooku ñu daal di fëgg bi ñu fëggee borom xam-xam bi ne leen ñan ñooy fëgg mu ne ko seytaan ne ko ñu de ay gan lañ yoo xam ne dañoo am wuute ci benn masala ñu bëggoon cee laaj sa gis-gis nga leeral ñu ci. waa ji ne leen dellu leen ba ginnaaw tàkkusaan ngeen ñëw mu ne leen heure bi heure sieste la mu ne leen heure bi heure sieste la te ñi nga xam ne duñ sieste ñoom ñooy seytaane yi ak iblis yi. gis nga moom dañoo dem ba dafa xam sax heure bu ne ak lañ ca war a def seytaane daal di dem ànd ak njaboot gi bi ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan ñu ñëw bi ñu ñëwee ñu daal koy laaj ne ko yow de ñun dañoo wuute ci masala bi ñu bëggoon a xam ndax sa borom yow bi nga gëm mën naa jël àdduna bi yëpp mu dugal ko ci benn nen. bi mu ko waxee waa ji ne ko dalal yow noonu yàlla bi daal di ne ko suñ borom bi mën na ko ndax moom moo sos àdduna te doonul woon dara te dana ko delloowaat bu dootul woon dara. su ko bëggee defaat dara mën na koo defaat mu doonaat dara mu ne ko innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun astaghfirullah yaghfir lakum wa tubu ilayhi yatub alaykum innahu huwa tawwabur rahim. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokk yi sàkku xam-xam dafa war ci ab jullit waaye nag war na ba tey ci ñi nga xamante ne nii suñu njaboot yi nga xam ne dañoo toll ñoom ci jàng yi ñooñu moom day war ci ñoom ñu profité ci seen heure yi ñu toll nii ci seen ndaw dem laxasaayu jàng yi balay ëllëg ñuy rëccu li nga xamante ni moo ñu dal ñun bañ leen a dal ñoom bañ a dal suñu ndaw ñi. day war nag ci waajur yi ñuy ñaax suñu njaboot yooyu di leen bëggloo xam-xam comme li nga xamante ni Abu Ishaq al-Alberi noonu la doon def doomam ji ñuy wax Abu Bakrin naan ko Abu Bakrin da'awtuka law ajabta ila ma fihi hazzuka law aqalta naan ko ila ilmin takunu bihi imaman mutaan in nahayta wa in amarta muy xasida bu gudd mu koy ñaax ci xam-xam ak gëstu xam-xam ak boo amee xam-xam place bi la xam-xam di jox moo gën beneen place bu la leen mën a jox di ñaax Ababacar doomam ji ngir mu dem gëstu ji xam-xam. day war ci suñu ndaw ñooñu toll ci wuti xam-xam ñu yóbbaloo ay mbir yoo xamante ne ni kuy sàkk xam-xam war nga koo yóbbaloo. bi ci jiitu ki nga xam ne day sàkk xam-xam war naa jiital tawaadu mooy suufe wàccee sa bopp bañ a rëy ndax ku soxla xam-xam ci ka nga koy jëlee ji da ngaa war a suufe ci kanam. Sayyidina Muusa bi mu taseeg Xadir def na ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushda naan ko ndax du ma ngalla dimbali ma rek ndax ma topp la ngir nga jàngal ma ci li nga xam. te Sayyidina Muusa moom moo gën Xadir ndax Sayyidina Muusa yonent la waaye ci ulul azmi yi la bokk. kon boo dee sàkku ji xam-xam da ngaa war a def tawaadu suufe ci kanamu ki nga xam ne ci moom nga koy sàkkoo ndax Sayyidina Muusa dem na banaan Xadir wala aasi laka amra loo ma sant rek danaa ko du ma la mooy ci dara. kon suufeel nga jàppe sa bopp zéro booy sàkk xam-xam da ngay jàppe sa bopp zéro maanaam compter 1 la tàmbalee 0 amut waaye yow jàppal na yow doo dara boo jàppee ne doo dara rek ëllëg daañu la soxla ndax bu ñu compter 1 ba 9 bu ñu ko compter 0 la ñuy indi pour jàll 10 waaye bu ñu compter ba 99 dañuy indiwaat ñaari 0 pour jàll 100 bu ñu compter ba 999 ñetti 0 la ñuy indi pour jàll 1000 kon boo suufee rek wàccee sa bopp ëllëg daañu la soxla fu kawee. beneen bi ci des nga yóbbuloo ba tey yow mi nga xam ne da ngay sàkku ji xam-xam nga yóbbuloo ay teggin ndax ay teggin lu am solo la ci sàkku xam-xam dañu koy mel ne da ngaa war a mel ne am néew bu ñuy sang nga xam ne yow say teggin day mat sëkk. waaw ijaal adabaka xamqan wa ilmaka milha ci sàkku xam-xam dafa war a jël ay tegginam moo war a ëpp dafa mel ne kuy togg rek ceeb ni nga xam te ni ceeb bi noonu lay toll loolu moo war a nekk teggin yi xam-xam bi moo war a nekk xorom bi ngay def ci ceeb bi. kon li ngay sàkku ci teggin moo war a ëpp fuuf li ngay sàkku ci xam-xam ndax xam-xam bu àndut ak teggin du am njariñ. ba tey ci sàkku xam-xam war naa yóbbuloo muñ
war naa yóbbaloo muñ ndax sàkku xam-xam dafa metti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko Jibril di fekk ci xuntu mi di ko wax iqra nee na Jibril mboq na ma mboq boo xamante ne nii toll naa foo xam ne mënumaa sax muñ métti bi kon xam-xam dafa laaj muñ. Sëñ Tuubaa day wax mu ne fal ilmu laa yu'ta liman yaxsha tawa mu ne bar rabbuna abdan saburan yulhim mu ne xam-xam duñ ko jox ki nga xamante ne nii dafa ragal xiif mu ne suñ borom bi mu koy jox mooy ki mën a muñ lay suñ borom bi di jox xam-xam. ba tey Seydina Moussa moomu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax mu ne Seydina Moussa de yàlla na yàlla yërëm Seydina Moussa mu ne Moussa de bu muñoon digganteem ak Xadir suñ borom bi subhanahu wa taala danañu jàngal ay leçons yu baree bari ci seen diggante waaye ñetti leçon rek lañ la ko Xadir jàngal Seydina Moussa mënta muñ Xadir daal koy dàq kon muñ lu am solo la ci sàkku xam-xam. ba tey ci sàkku xam-xam tamit dafa war naa yóbbaloo di répété di def muraajaa di dellu ci kii bi bañ a jël xam-xam bi nii rek dem waaye ngay dellu di def muraajaa ndax dañ naan falaaxu taalibi fii dañ naan falaaxu taajiri fii kiisihi wa falaaxu taalibil ilmi fii karaarisihi ki nga xamante ne nii day commerce maanaam kii commerce pour mu réussir faaw mu téye coffre-fort boobu mu nga xam ne moom lay commercer bu baax ñoŋal ko waaye ki nga xamante ni tamit day sàkk xam-xam pour mu réussir faaw muy dem ci cahier yi di dellu ci cahier yi di répéter loolu da ciy baax trop. ba tey ci sàkk xam-xam tamit war naa am yéene ju rafet maanaam yéene ju rafet bañ cee jublu maanaam yëkkatiku wala rëy wala yu mel noonu am yéene ju rafet ci li muy sàkk. ba tey ci sàkk xam-xam tamit ba tey war na yóbbaloo di def ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala di ko yombalal li muy wut ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xam-xam la ñaan ne pour rabbi zidni ilma yàlla nag ma dolli xam-xam ñaanul yàlla guddal fanam wala yokk alalam waaye ci xam-xam la ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu dolli ko ci. dafa am ko ñuy wax Muhammad ibnu Waasiq nee na dañ ko yóbbu ci benn daara muy jàng alxuraan bi muy dem mokkal daf koo jafe lool ba ki ko doon jàngal sax da koo mujj jéppi bi mu ko jéppee mu ne ko xanaa amoo yaay sa kër mu ne ko am naa yaay sama kër kay mu ne ko digal ko ne ko mu ñaanal la boo demee na nga ko wax ne ko na la ñaanal bi mu demee mu wax ko yaayam ñaanal ko mu ñëw di jàng lu mu jàng rek day yomb ci moom bi mu demee ba jóge foofu bis mu dem ba nekk ci borom xam-xam yu mag yi bis mu nekk ci benn jàkka di jàngale nii bi muy jàngale sëriñ ba ko doon jàngal alxuraan digal ko ne ko dama si yaay ñaanal la ñëw dugg si jàkka ji bi mu dugg si jàkka ji Muhammadu ibn Waasiq nee na man xàmmee naa ko waaye moom xàmmeewu ma mu toog déglu Muhammadu ibn Waasiq jàngale ba pare bi mu jàngalee ba pare sëriñ bi ñëw daat koy nuyoo ñaari loxo daan na ko jërëjëf man de yaakaaroon naa ne xam-xam bu mel nii amatul ci àdduna bi nee na Muhammadu ibn Waasiq nee na fa hamamtu an aqula lahu alaka ummun fil bayti murha fal tad'u lak nee na ma bëggoon koo wax ne ko lam ma waxoon ma bëggoon ko koo wax ne ko xanaa amoo yaay ca kër ga digal ko mu ñaanal la waaye nee na waaye mbarus waxuma ko kon sàkku xam-xam ba tey def ñaan de ñaan ci da ciy baax. léegi nag ñun suñu diine lislaam ji dafa mel ne ki am xam-xam ak ki nga xam ne amul xam-xam ñoom ñaar ñëpp ñoo yem kenn amul ci lay kenn amul loo lay ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa digal ki nga xamante ne ni amul xam-xam ne ko yow da ngay dem nga gës nga laaj yow xamoo demal nga laaj bul jëf dara te laajoo fasalu ahla zikri la ko wax in kuntum laa ta'lamun kon moom amul lu mu lay waaye borom xam-xam bi tamit amul lu mu lay ndax wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin moom mi xam dafa war a dem jariñe ji léegi doomu aadama bu demee ba am xam-xam nag ba pare dafa war a taxaw nag jëfe ko xam-xam ji da nga koo war a jëfe ndax boo ko téyee rek jëfe woo ko dafa mel ne benn parfum bu ñu defar ba mu rafet ñu teg ko pour meuble lekk waaye kenn du ko bës xet ji di génn kon amul njariñ xam-xam bi kon da nga koo war a jëfe Abu Ishaq al-Alberi boobu ñu doon wax sànq ci tàmbali bi nga xam ne moo doon ñaax doomam bi ñuy wax Abu Bakrin ngir mu dem sàkk jox mu xam mi ngi koy wax naan ko yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta mu ne ko xam-xam bi nag boo koy joxee di ko génnee ci lay yokkoo waaye boo ko téyee bañ koo joxe rek mu ne ko day wàññeeku moom foofu la wutee ak alal moom boo dee joxe da ngay gis ne li ngay joxe mi ngi wàññeeku waaye xam-xam soo dee joxe day gën a yokk te joxe xam-xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo diglee nee na leen yéen ñi nga xam ne yéen a seede fekkee na ngeen jottali ñi nga xamante ne nii fekke wuñu ballighu anni walaw aaya mu ne na ngeen ma
na ngeen ma jottali donte ne benn aaya la te boo sàkkoo xam-xam ba am ko ba pare tamit te doo ko joxe alxuraan daf lay misaale ne yaa ngi mel ne mbaam mi nga xam dafa saf ay téere mbaam mu saf ay téere moom amul benn njariñ. kon jëfe gi dañ ko war di jëfe xam-xam bi waaye jëfe ji tamit dañ ko war di sellal doomu aadama bu demee ba am xam-xam da koy jëfe waaye jëfe gëm koy jëfe na ko sellal ndax dañ koy misaale ne yaa ngi mel ne kuy dawal oto am nga xam-xam bi am nga permis bi mën ngaa dawal yaa ngi dawal oto waaye na nga ko sellal mooy na nga respecté code de la route ndax boo dee dawal oto tali bi day wax ak yow léeg-léeg da ngay daw ba mu yàgg gis benn rëdd bu gudd boobu daf naan la fii waroo fee doublé léegi kon booy daw foofu da ngaa war a topp ci oto yi ndànk ndax boo ko sellalul rek da ngay indi ay musiba yu bëree bëri ngay indi léeg-léeg nga daw ba mu yàgg tali bi def ay dog-dog ñu ne la fii war ngaa doublé foofu mën ngaa doublé léeg-léeg nga daw ba mu yàgg mu bind la 50 fii waroo fee daw lu ëpp 50 kon boo dee jëfe xam-xam bi tamit da nga koo war a sellal Seydina Muusa bi nga xamante ne ni doomu Shuaybu bi bëgg na waajuram jël ko def na ko inna xayra man istajarta al xawiyul amin al xawiyu mooy ku compétent la am na xam-xam bi waaye tamit amin il faut mu nekk tamit koo xamante ne nii bu koy jëfe day nekk ku wóor da koy jëfin bu rafet loolu la Yuusuf waxoon daan ne inni xafizun alim man am naa xam-xam bi waaye danaa ko wattu loolu la Yuusuf waxoon ci kii ba tey jëfe ji tamit sellal bi faw nga sellal ko maanaam bu ñu la laajee yow am nga xam-xam bu ñu la laajee tontul la nga xamante ne nii moom la ca suñ borom subhanahu wa taala digle ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko xamut nga ne xaw ma ko noonu nga war a def ndax Maalik ibnu Anas li nga xamante ne nii ci ñeenti ngir yi kenn la ci ñoom am na ku jógee Yaman ñëw indi lu mat juróom-ñett fukki laaj bi mu ñëwee indi lu mat juróom-ñett fukki laaj ci Maalik def ne ko da koo tontu ci fanweer ak juróom yëpp da ko cee tontu ne ko xaw ma ko mu ne ko yow man ma jógee ba Yaman ñëw fii di la laaj nga naan ma xaw ma su ma demee lan laay wax nit ñi mu ne ko soo demee nga ne leen Maalik doomu Anas xamut mu ne ko xanaa doo rus mu ne ko duma rus ndax malaayika yi rusuñu ba leen suñu borom bi laajee dañ na ko xaalu laa ilma lanaa xamuñu kon boo xamul neel xaw ma te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit laaj nañ ko bis ban barab moo gën ci barab yi mu daal di ne xaw ma ba laaj Jibril dem laaj Jibril te yonente bi moom kuy wax xam-xam ci moom ngay dellu kon boo xamul neel xaw ma bi mu laajee Jibril xibaar ko ne ko barab di gën ci barab yi mooy jàkka waaye barab yi gën a bon ci barab yi mooy al aswaq mooy marché yi ñu yemale foofu xutba bi rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad qumu ila salatikum